asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. waxtaan wi ñuy fas yéene def ak yéen dañ ko boole ak ñagg-ñaggu xol. ñagg-ñaggu xol mooy tristesse, naqar, njàqare, boole kook jaaxle bopp bu ubbu ndax dañuy xalaat di seetantal fi àddina toll, fi suñum réew toll. tuuti kon sax baatum réew ñu mënoon ko bañ a wax di tudd Sénégal ak réew yu bare yu nekk fii ci Afrique. duñu ay réew au sens propre et au sens figuré. nga xam ni buñ leen waxee réew dañoo waroon a am kersa. lu tax ñu leen di tudde réew te ñu xam dëgg-dëgg réew nan lay bindoo. am na atam ma bindoon fi Macky Sall. booba la président Amérique bu réew bi te dof tudde woon Afrique ces pays de merde, ngeen baal ñu baat bi, jéggalu nañ leen ko bu baax a baax. Macky Sall di ko tontu nee naay parce que li mu wax waru koo wax. ma ne ko wax nga dëgg de Sall, te it yax waroo ko woon a tontu ndax yow sa réew bokkul ci pays de merde yi. ndax pays de merde nii lay mel, ndax pays de merde nii lay mel, ndax pays de merde nii lay mel. waaye melokaan yooyu ma doon wax naan ni la pays de merde di mel, daanaka ku ko xool ci réew mi taxoon ma naan ko bokkoo ci, da nga fay gis lépp ci melokaan yooyu. texte boobu ku dugg ci Facebook tàppe sama tur boole ko pays de merde da nga gis texte boobu ma bindoon Macky Sall. njàqare gi metti na ndax àddina dafa toll ci loolu ñuy wax le rendez-vous du donner et du recevoir. mooy da ngay joxe waaye da ngay jël, da ngay nangu. di jox keneen di la jox ngay nangu. yeneen réew yi nekk ci àddina nawloo wuñu Afrique. Sénégal ca la bokk. coowa fi ne rek ñuy coow nii di cëppi-cëppi ak a bajantu boolewuñu ñu ci planète Terre. li ñuy maslanteeg ñu na ko néew mooy am na lu ñu yaakaar ne am nañ ko te ñoom ñu mën ko jëriñoo. loolu rek moo ñu boole ak ñoom. kon seeni pexey bopp la ñuy def ñoom ngir seen njëriñu bopp, waaye du caageenu dañoo nawloo réew yi nekk ci Afrique de déedéet, loin de là. jàppewu ñu leen ay réew. wala ngay dee nag président bu jóge Afrique dem Europe di xoggali kooka defi façon fa mu ginaar di xool cuisinier, wala fa cuisinier di cuisinier liñ koy waxee di xool ginaar fañ lañ xool. rey la, lakk la, saaf la, lekk la, wëlbatiku naan seen café di jeex. fa lañ lay xool, xooluñu la feneen. waaye loolu du kenn ku dul ñun. ndax ay bu ngeen demee tey woo seen doom yooyu nga xam ne toujours loolu laay wax, seen doom yi ak seen jarbaat yi ak seeni mbokk yi nekk ci bitim réew, laaj leen fa àddina toll. am na sama mbokkum jaañeen bu koy faral di wane fa Japon toll. ci xalaatu nit ñi, ci mentalité nit ñi, ci jikkoy nit ñi, ci jëfinu nit ñi, waaye ci àddina buy dox. Chine toll fa nga xam ni Chine day fekk ñaari montagne yoo xam ni mënu laa wax seen sorianto. nga xam ne tey boo doon yéeg
bii montagne wàcc bii montagne bëgg la ngaa yéeg bële lu mu gàtt nga def ko ñeenti waxtu ndax jafe-jafe xeer yaag Chine dëkk dóor fa benn pont boobu nga daal di koy franchir ci diggante juróomi minute gën ngaa bari di def ay tunnel dikk fekk benn montagne ñu bëtt ko jaarale fa tëli wala jaarale fa autorail wala lu ni mel nga gis barrage yi ñu koy teg ci ndox may wal di dem foo nga xam ni fii fa la ko askan wa soxlaa barrage de Diama ngi Sénégal Manantale ngi fii est-ce que dëgg li barrage di jëriñ mi ngi koy jëriñ est-ce que laaj la rek nag parce que man loola topp ma ko satellite yaa ngi ca en orbite ca diggu asamaan sa médecine bi dox nga xam ni réew yooya feebar fa yombul waaye boo feebaree li ngay gën a yaakaar mooy wér fii boo feebaree li sa xel di jëkk a dem mooy kañ laay dee en sursis ngay nekk ndax bu fi xam-xam bi nekkeet matériel bi lay faj nekku fi hôpitaux yi lay faj nekku fi garab yi lay faj nekku fi am na ci yoo xam ne nag moom xam-xam bi sax nag moo fi nekkul spécialiste ca loola ndax buñ lay wax ne la hôpitalu Louga bii rajo ak i scanner dafay paan ay nit di fi jóge di dem Ndar ak Thiès ak Touba di ko defi da ngay jaaxle te fan yii guddi yi ñu toll problème boobu mi ngi hôpital Louga bi nga koy jànkonteel automobile industrie automobile façon oto yoo xam ne daanaka oto yi moom jëmmi doomu aadama yu taxaw rek la daanaka boo demee ci benn domaine bu mu mën a doon archéologie loo dugg rek technologie daal ngay wax rek de façon générale lépp nga ñëw ci littérature bi xam-xam ci langue yépp nag ci àddina ñun langue yi nga xam ne moom la ñu codifié fii rek mënuñu leen a jox benn valeur fii ci réew mi mënuñu leen a jox valeur ba tey nit ñaa ngi ciy xeex di ci def ay pexe sottiwul parce que état defu ci ay moyens bind naa man mii dictionnaire boo xam ne bii am na ministre boo xam ne mi ngi ci gouvernement bii nekkoon ci gouvernement Macky Sall nekkoon ci ministre de l'enseignement supérieur jokkoo naa ceeg moom taxul loola la ma doon laaj logistique bu ndaw imprimante ak loo xam ne dama koy mën a tirer rek mën a liggéey livre bi boobaak léegi mu ngi ci samay loxo te français ak wolof la wolof français xam naa ne ba tey na fa mu war a àggu fa waaye li ma dégg ci su wolof su néew dégg ko ci français su néew ma nga ca biir téere booba mënoon a nekk livre bu amal njëriñ ay nit ñooñu dem nañ suuxat seeni langue ca la ñuy làkk ca la ñuy dund ca la ñuy liggéey ca la ñuy def lépp ñun ba tey ñu ngi ci làkki jàmbur yi soo duggee ci internet bi ay astuce pexe yu ñu mën a jagale dund doomu aadama nuñ ko mën a rafetalee nuñ ko mën a yombalee ñun nag fii yooyu yépp amaluñu njëriñ amaluñu soxla bu ñu xëyee suba ba ñuy tëdd journaux yeeg site internet yeeg télévision yi ñu ngi ci politique politicienne fen rambaaj wor tappale ba ci liggéeyante sax nag nga xam ne doo xamee yan plateau nga nekk parce que plateau yi bu yépp yu mu mën a doon am na ku tax nit ñi toog fa bu ñu agsee ci jamono jii ba démb laa ci xuloo ak sama soxna xuloo maa ngi moom ndax dama dégg muy seetaan ma tàng xaaloo loolu bokk na ci li tax ma def vidéo bi yépp àddina toll fa ay nit naan la léegi da ngay jël benn reenu salaan
nga bëtt waru dàll def ko ci bind ci xawma lan ak lan wékk ko fee xawma wala def ko ci armeel ya. xoolal ma ñii, xoolal leen ma ñii. kii naan la shayatin yi dégg nga dañuy jóg jamono sàngam shayatin yi. yéen ay shayatin yi, wallahi yéen ay shayatin yi yàlla di wax. jinne yeeg rab yi du ñoom ñoo am problème ak doomu aadama yi de. yéen jëmmi doomu aadama yi yéen a nos seen buum bakkan jébbal ko iblis mu leen di defloo la mu waroon a defloo ak njabootam. nga dégg ku lay wax ay waxi reen, soo ko bindee nangam def ko nii def ko naa. reen kenn miimu ko. man sama njafaanu reen a nga ne ay lëng ak wen ak looro ak xewar. ku sonn ba sa yaram yëg ko soo ci toggee ab kii xelli ci kaas naan dem tëdd, boo xelliwaatee kaas na tabaarakallah. parce que yàlla defal nañu foofu ay xéwal. waaye waxuma lii ñuy def nii. ñun bu nit ñi di nekk di liggéey di xalaat di avancer nga xam ni ñoom daanaka boo koy xool rawe nañu ñu téeméeri at ci aw dundin. ñun ñu ngi fi daal di ñori ko, di saagante, di sosolante, di xërëmante, di bot di konte. li tubaab yi di def nit ñi ñuul ñi ñuy jooy, nit ñi ñuul ñaa ngi koy jëflante fii ci biir réew mi. di jaay nit classe ab juddu, di ko tagg, di woy say maam di tagg. fii ngay seen nit taxaw, ay nit jàkkaarloog moom di ko joxar bi, di tuddi maamam, di ko tuddi këfin, mu ne suggaaral. nga xam ni kii xamul lu xew ci àddina. fii ci réew mi ba ñépp di fëx di daw feneen ci àddina, ñun ñu ngi ci lijjantib xaalis. te niñ koy lijjantee nan la? demal nga weer de nangam sàngam nangam boo ko kii nangam sàngam. ku ma tooñ ma sayfu la, ku ma tooñ ma zaka jëndi. kenn xamul. ces gens-là ils n'ont rien compris. lu ne ñu koy wax nit ñi yoo xam ne dara su fekkoon am na début de vérité sax ngay dem di vérifier. xam nga dekkal nit lu tumuranke ci histoire àddina, lu tumuranke lool ci histoire àddina. ñu naan la ba mu jiyee oto bi mu dawal ko ci kaw ndox mi, mu jaar oto bu jaaree ci kaw ndox ba ana xar baax ba. te duñ la wax mukk nag man ndox la, bërëb sàngam la, déedéet. dañuy wax di wax ba di xaste. moom laa doon wax sama benn xarit buñ daan wax histoire boobu bàyyi nañ ko wax léegi, ndax xam naa njaboot gi taxaw nañ ci. seen maam lañ ko doon wax bu duggee ci dëkk, nee na jël xale yu jigéen ya, wax ju ñaaw ju yiwadi ju xayadi. duñ la wax mukk ne la dëkk sàngam la, duñ la ne fii la ko defee woon nangam. ay léeb ak i lippoon ñépp nag boo fi gis rek am na lépp bu muy sakkanale ay yëfi maamam ak yëfi baayam. àddina dem bu yàgg nit ñi dem nañ. Corée toll nay at mook Sénégal gii ñoo tolloo. tey oto yi gën a yéeme ci àddina Corée lay jóge. Chine noonu bañ na ko ba suñu doom yi ku jóg Chine ngay wute ji marchandise. Inde nag dafa sori moom, waaye fa tubaarakallah. te loolu la leen ko may mooy dañoo def ay sacrifice, changer seeni mentalité, seeni xalaatin ak seeni gis, roof seen bopp jom ak fulla ak fayda, mooy détermination. taxaw jàkkaarloog seeni njiit ne leen lii lañu bëgg, ku ko mën a def ku ko mënta def abal ñu jox keneen. waaye fii wallaay bañu ñoo dem, ñàkk ñoo mën a dem, dañoo bëggul a dem. lépp lu ñu wax mën a tax a dem, parce que bu dee xel la am na fii, bu dee xalaat la am na fii, bu dee am njàngit am na ñu ko fi am, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. ñun daal bés bu ñu xëyee suba
loolu tubaab di wax opium. ñu ngay tox suñu opium. opium xeetu drogue la, drogue boo xam ne bii boroom xam-xam baa waxoon ne la religion est l'opium du peuple. nee na diine mooy opiumu askan wi, maanaam buñ ko toxee ba màndi seen xel dootul nekk ci leneen. waaye ñun opium bi bu doon diine rek ay caaxaan ay xalaat yu dëng yu yenuwul maanaa ñu fexe ba dugal ko ci bopp nit ñi gëmloo leen ko. am luñ fi tëral loo xam ne ku dikk ne lii dootul wéy, lii dootul am, lii kat jeex na, ñu ne la yow mi yow ab yàqkat nga. parce que loolee ngay bëgg a dindi am na ñoo xam ne ca la ñuy noos ci kaw askan wi. ñu naan la lii boo ko xoolee fekke déwén, man ku ma topp dem fii nangam nga xam ni superstition yooyu kenn mënu koo dindi ci ñun. pendant que le monde bouge ñuy tëkkoonte, dinaa la rey, dinaa la sàbbi, dinaa la soppi mbaam, dinaa la kifin xaatar. nit nag soo ko wonul sa wet ga nga am njëriñ, nit ki boo ko wonul ba mu gis ko, soo ko tëkkoo ci aw lor mu gëm la, moom du nit. rawatina nag soo ko deful waxoo ko. nit taxaw fii rek di xatraayu ci kaw nit ñi, fii ak fii na ma xaar, kii kat nangam, ba ma ko kii dafa dee, ba ma dugalee kaso, dégg nga maam. am na ci koo xam ne sax barki dee ba ma ngay woote téléphone, xam nga seen deal yooyu ñuy def rek, fay nit xaalis bu bare kooko woola naan la rey nga doomu jàmbur rek. xam nga du théâtre du cinéma pendant que le monde bouge. ay nit di fi xëccoo njiit ba ca gën a soof nag maay xalifa diw waaye xalifa mooy lan? jiitu ñu lay jox xaalis bi, amul rien d'autre. y a rien d'autre. On se crêpe les chignons pour des balivernes, ay caaxaan. xeex ngir làmb, xeex ngir football, jamantey paaka, bojjante. ñu ngi ci yooyu rek. addinaa ngi bouger di dem. ñun ñu ngi ci yooyu rek. fait divers boo xëyee suba ba ngoon ñu ngi lay nettali ba mu ko violé, ba mu ko biolé, ba mu ko kiyee, ba mu ko yii rek ci la ñu ne. pendant que le monde bouge, nous sommes des consommateurs et de mauvais consommateurs. ñeneen ñooy defar yu mucc ayib dikk jox ñu ko. loolu ñu defar ñoom buñ ko téyeloon seen bopp day am 20 fukki at, yow buñ ñu ko joxee ñun du am 4 at ci suñuy loxo. loolu moom yéen a ngi ciy teg seen bët. moo tax it mbalitu France jóge bari fi, mbalitu Europe bari fi, parce que ñoom la nga xam ne dem nañ ba doyal ca ba mu nekk mbalit, loolee ñun moo bees ci ñun. te nag loolu la ñu yellool, parce que buñ ñu joxoon lu bees it ñu def ko noona rek. waaw ñooñu dañoo gëm ne àddina ñoom dañoo war a bokk ci ñi koy tabax, parce que àddina day war di soppiku di yokku. ñoom ñu cay def seen kemtalaay kàttan. bés bu ñu xëyee suba ñu ngi jëfandikoo seen xel ak seeni xalaat pour àddina yokku. ñoom li nga xam ni mooy ci seen wàll mooy ëllëg ñu dese woy wi, parce que kenn ku ci ne loo créé loolee tey jii ñu ngi koy nettali. ñi créé woon ay vaccin, ñi créé woon montre, ñi créé woon télévision, ñooñu ba tey fi mu ne nii histoire a ngi tudd seen tur. kon ñoom loolu lañ doon gën a teg seen bët. ak it boole kook neexal dundu nit ñi aussi. ñun nag ba tey ñu ngi ca néandertal nag ku ko xamul danga koy laaj ñi jàng tubaab day la ko wax, ndax man mënuma nekk fii di faram-fàcceeti yu jeexal xol. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.